mbokk yi asalaamaaleykum dal leen a jàmm ci seeni xibaar yi dégg bëccëg yi nga xam ne ñoo ngi leen koy dégtal mbokk yi li gën a fës mooy ay niir yoo xam ne yi takku yu mën a ànd ak dund te loolu mën na jurandi ay taw ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bët saalum réew mi waaye ba ci diggi réew mi jàpp penku mbokk yi dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bët gànnaar réew mi foofu ñoo ngi fay xaarandi naaj daanaka mi ngi noonu ci suñu natal image satellitaire ñu wane ni fii mi ngi wane ni fii bëriwul ay niir yoo xam ni dinañ ko nemmeeku waaye nag bu ñu demee ci bët saalum réew mi foofu ay niir takku lu ñu fa nar a amee niir yooyu sax mun na dem ba indi mun na dem ba jur ay taw yu ànd ak ay dënnu mbokk yi ngelaw li di wéy di dugg si ci bët saalum réew mi ñu ko wéy moso mu àndaale guus bu bëri waaye nag ngelaw li nga xam ne moo di alizé di wéy di ëpp li nga xam ne moo di peegu géej bi diggante Ndar jàpp Ndakaaru mbokk yi température yi ci bëccëgu tey bi mi ngi dalee ci 1 ca Kédougou te foofu mooy température bi gën a nar a gën a néew fi mu nar a gën a kawe nag mooy ci diggante Podor jàpp Linguère ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi 20 ak juróom-ñett dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bët saalum réew mi ñoo ngi fay xaarandi 20 ak ñett diggante Ziguinchor Sédhiou naka noonu ba ci Kaolack 20 ak ñaar ñu amee ko ca Kolda dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci digg réew mi température yi foofu dina dalee diggante 20 ak ñett jàpp 20 ak ñeent boo ñu demee ba ci penku mi diggante Tambacounda ba ci Bakka ñu ngi fay xaarandi 20 ak juróom jàpp 20 ak juróom-benn mbokk yi nag fi mu nar a gën a tàng guddi gi ni nga ko waxee sànq diggante Linguère la ba ci Podor te dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bët gànnaar réew mi yëpp ñoo ngi fay xaarandi naaj boo xam ni dina xaw a takku waaye léeg-léeg mu am ay niir yoo xam ne daañu ko nemmeeku waaye niir yi nag fi mu nar a gën a fës daal di mën a indaale sax taw ak ay dënnu mooy ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ca bët saalum réew mi yëpp jàpp noonu ba ci Kédougou mën dem ba diggante Bakel jàpp Tambacounda te mën laal dëkk yi nga xam ne ñoo nekk diggante Kaffrine Fatick ba ci noonu Kaolack mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne mooy xibaar digg bëccëg yi ñu ngi leen ñaan ngeen woy ba léegi di topp xarale yi yees yi ndax foofu ñoo ngi fay jàllale ba tey xibaar yi nga xam moo gën a mucc ayib mbokk yi ñu leen ñaanal bëccëg jàmm ak salaam jërë ngeen jëf